xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy dooree ci mbirum yoon ci session bi nga xam ni moo nekkoon session des finances publiques ci jamono yi Macky Sall ki nekkoon ministre des finances Abdoulaye Daouda Diallo moom mi ñu ngi koy xaar ci dikk ci loolee keneen ki ñuy xaar ci dikk du kenn ku dul Madiambal Diagne moom mi convoqué nañ ko mu war a wuy ji tey ji ginnaaw démb bi nga xamee ni élément yu commissariat yu aéroport boobee daal dañ ko naroon a transféré waaye ginnaaw ba nag ay minutes ginnaaw loolu ci lañ daal di koy sàkkoo mu daal di kon mën a ñibbi ci këram ngir nag daal di mën a wuy ji tey ji moom Madiambal Diagne ginnaaw bi nga xamee ni nekkoon na sax ay tànk ci génn réew mi waykat bi di Wally Ballago Seck moom mi daan nañ ko yóbbu mercredi bi ci pôle judiciaire financière ñi def loolu di élément yu division des investigations criminelles yi di dikk ba tey information yi ñu jot nag daal ci Seneweb ñi nga xam ne ni moom mi daan nañ ko présenté ci kanamu juge d'instruction bu premier cabinet bi ci mbirum nag information judiciaire bu ñu tëjee ci mbirum Amadou Sall moom mi nekkoon doomu président Macky Sall moom mi di Amadou Sall ci am mbiram ci la ñuy tudd Wally Ballago Seck ci ab rapport boo xam nag cellule nationale de traitement des informations financières CENTI moom moo ko daal di publier ci loolu li ñu daal ci gis nag ay transactions yoo xam ni daan nañ koy toll ci 5,5 milliards de francs CFA loolu yi nag daal dinay tax waykat bi daal di génnoon di leeral ci boobu la mbir di xam ne nag daal ab oto bu mu ko jaay rek la seq ak moom waaye nag moom Wally Ballago Seck kon jamono ji daan nañ koy teg loxo daan nañ jàkkaarloo ak ñi nga xam ni ñoo di enquêteurs yi ci mbirum yoon ba tey ci la ñuy des justice militaire ab officier bu nekk ci hôpital principal moom ñi la ñu daal di àtte nag ngir lu jëm ci wàllum désertion médecin lieutenant colonel Firmin Barbouza lay wuyoo nekkoon chef du service pharmacie de l'hôpital principal de Dakar moom mi daal nay war a jàkkaarloo mercredi devant le tribunal militaire ngir nag désertion moom mi ay atam toll ci juróom fukk mu nekk nag officier boo xam ni daal nañ koy annoncé woon ci États-Unis loolu yi nag daal nay nekk koo xam ni nar nañ ko condamné ci boobu la mbir ngir défaut d'après les témoins qui relaient l'information dans son édition du mardi la mise en cause moom mi nag daal nekk na koo xam ni daal nañ koy teg ay sanctions disciplinaires pour nag ay manquements financiers ak sociaux loolu yi nekk ay difficultés nag yoo xam ne nag daal mi ngi xew ginnaaw mariage am loolu yi kon mu daal tax kon moom mi justice militaire bi nag daal koy teg loxo ñu daal koy nag nar a teg ay daan yoo xam ne bu moytuwul dinañ ko teg moom docteur bi. port autonome bu Dakar dañuy génn ci justice daal di dem ca port ba wax ci wàllum économie port autonome bu Dakar daal dinay décroché première place ci classement des ports conteneurs d'Afrique loolu yi moom mi daan nay nekk kon première ca classement ba muy conteneur d'Afrique subsaharienne ci atum 2024 ci indice bi nga xam ne performance CPPI daan na ci classement boobee kon port autonome de Dakar nag ki nga xam ni moo di CPPI ak banque mondiale ak SEP global market intelligence l'infrastructure dakaroise daan nay réaliser nag ab progression bu am solo lool daal di jóge ci score négatif -82 en 2023 daal di dem ci +23 en 2024 mu nekk nag daal ak yokkute goo xam ni bu spectaculaire la ci monde bi mu nekk nag daal mbir moo xam ne daal dinay tax kon ba investissement massif yi di am daal di réaliser kon ci at mujj yi nag daal ay installation yu am solo ci lu jëm ci ay cru de l'agrandissement des espaces logistiques ak sax daal di taxawal nag ab système communautaire bu am solo lool li nga xam ne nag daal ñoo daal di publier boobu lépp rapport ñu ngi wax nag daal Sénégal daal dinay def ay efforts yu am solo pour renforcer la connectivité avec l'arrière-pays à travers la modernisation des routes la réhabilitation en cours de la ligne ferroviaire vers le Mali et la simplification des procédures douanières avec l'ouverture des lignes maritimes directes vers l'ASI Dakar loolu nag daal kon ñi nga xam ne mi ngi imposé désormais comme plateforme logistique de référence sur le continent mu nekk nag daal am mbir moo xam ne kon mbir la mu am solo lool. mboksu di ab feebar bu doy waar lool daal nañuy confirmer ñaareelu cas ci réewum Sénégal autorité sanitaire yi nag ñoo xam ne loolu waaye ñi ngi rassuré bu baax a baax askan bi ministre bi yor wàllum wér-gi-yaram bi ak wàllum cet public moom mi daan nay annoncé ñaar fukki fan ak ñett ci weeru septembre daan nay confirmer nag daal beneen cas boo xam ni kaawu mboksu la ci capital sénégalais bi nee na xam ne nag daal ab patient boo xam ni moom mi daan na gis symptôme bi depuis fukki fan ak benn ci weeru septembre daal di koy yóbbu ca hôpital de Fann ñaar fukki fan ak benn loolu nag daal nee na lu jiitu analyse yooyu nag di confirmer infection boobee daan nañu amal ab enquête daal di identifier 20 personnes yoo xam nag daal daan nañu amoon contact direct ak ki nga xam ni moom moo mbir mi njëkkoon a dal
waaye nag autorité yi nag daal ñi ngi wax ba tey nag daal ki nga xam ne mooy cas bu bees bi laalewul benn yoon ak première bi waaye tamit sax laalewul benn yoon ba tey ak ñi nga xam ne ñoo jot a laalante ak ki nga xam ni moo di première bi kon loolu kon daal tax ñuy sàkk bu baax a baax vigilance ci askan bi waaye tamit di amal ab mise en garde parce que ndax daal loolu bu amee kon ñi nga xam ne ni rek mbir mi kon daan nay gën a ëppi loxo ko la kon daan nay gën a sori kon loolu moo tax ñu dem mise en garde di bàyyiloo xel nit ñi bu baax a baax kon nañ ko commencé woon ci mbirum Madiambal Diagne ci dañuy dellu moom journaliste bi di patron bu presse bi Madiambal Diagne dañ koo tere woon nag mu daal di génn ca Paris la waroon a dem ci aéroport international bu Blaise Diagne AIBD ci ay sources yoo xam daal nañ ko jot police de l'air bi nag daal ak frontière bi daal nañu jotoon ay dogal génn nag tere Madiambal Diagne mu daal di génn li nga xam ne moo di réew mi moom fondateur bu groupe Avenir Communication bi daan nay kon quitter l'avion au dernier moment maanaam kon daan nay wàcc avion bi daal ci minute yu mujj yi mu nekk nag am mesure boo xam ne daan nañ koy jël ci mbirum procédure judiciaire boo xam ni daan nañ koy tijji ci moom loolu juge bu troisième cabinet lañ ko daal di jox ci mbirum nag financière yoo xam ne dañoo wax ni moom Madiambal Diagne mi ñu ngi koy tudd ci mbirum 21 milliards yoo xam ni daf cee laale loolu yi kon moo taxoon ñu daal di koy tere mu daal di génn réew mi ci beneen scandale di ab scandale médical ca Dakar ab réseau boo xam ne ay faux médecins ñoo fa nekkoon ñoom ñi lañu daal di daaneel ca Abass Ndao loolu yi brigade de recherche bu Kër Massar ñoo daal di teg loxo nit ñooñee ñu doon wax nag daal ay médecins lañ waaye nag di pratiquer li nga xam ne moo di boobu li métier te tegu woon ko woon ci yoon doon def sax ay actes chirurgicaux maanaam lu jëm ci wàllum opération yu ni mel ci mbir moomee nag daal ñu ko doon defee ci ay établissement yu bëree bëri nag ci capitale bu Dakar ci Abass Ndao ñu daal di leen interpellé le 22 septembre A Diop Y Ndiaye et B Koli ñu leen accusé nag lu jëm ci usurpation de fonction exercice illégal de la médecine ñoom ñi kon nag daal daan nañu réaliser ay intervention yu risqué lool rawatina nag lu jëm ci wàllum jongal loolu yi nag daan nañ ci sax indi ay complications yu doy waar lool waaye nag ab patiente moo leen daal di feeñal boo xam ne dañoo encaissé woon 400 000 francs wam ngir war koo opérer lu jëm ci wàllum goitre waaye boobu ak léegi nag def nay at daal te ba tey mbir mi mujjul fenn loolu yi kon ak ay rendez-vous yu ñu ko doon jox yu bari lool moo tax kon mu daal leen nag mujjee yóbbu ci yoon ngir nag mbir mi daal di leer ci loolu ci lañ leen daal di tegee loxo ginnaaw bi nga xamee ni kon moom patiente bi daal na leen di yóbbu ci yoon ginnaaw bi mu jàppee nag daal moom mii dañ ko bëgg a nax kon loolu yi moo wane ni kon daal ñoom ñii dañoo nekkoon rek ay nit yoo xam ni dañ doon dox ci caay-caay waaye daal nekk ñu woon ñoo xam ne kon dañu jëngu ci wàllum fajak yi di mel loolu yi kon moo waral boobu leen mbir président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci discours ba mu doon amal ca Nations Unies ginnaaw bi nga xamee ni fàtte na kayit bi nga xam ne moom la waroon a liiree loolu nag indi coow bu bëree bëri Abdou Karim Gueye nekk ca pare daan na ci indi ay leeral waaye ki nga xam tamit moo di Ousseynou Ly indi ci ay leeral ñu xam ne nag daal président bi jiitu Diomaye moom mi moo jaawale daal di yóbbaale feuille discours bu président de la république loolu nag indi na coow ñenn ñi di wax ndax protocole bu président la ñenn ñi tamit di wax ni protocole bu Nations Unies la yu ni mel waaye loolu lépp nag daal daay nay suscité ab débat bu rëy ci li nga xam ni moo di réewum Sénégal di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo